media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul dina Rewmi Media. sëñ Dame da fan yële ci ginnaaw dama déggoon nga ni soxna yi jinn yi nga yoroon ñoom ñëpp wàcc nga leen. soxna yi moom waaw naa leen lu tax nga wàcc leen. soxna yi ñoom ñëpp moom maase naa leen bàyyi ndax soxna yi dafa am soxna yoo xamante ni boo laalee sëñ Dame kaf nii dong ñoom duñ xam kaf dañ lay faat de këpp sa otoog yooyu dee gaaw tey bu ma ñëwoon di kaf ak yéen naan sëñ Dame nangam lii mu tàng. noonu boo ma tooñee nii rek ñoom jinne yi duñ ko gisee noonu boo dee soxna yi jinne yi duñ ko gisee noonu dañoo fiir léegi nag loolu tax nag soxna yi jinne yëpp ma wàññi leen ay ñaata nga ci yoroon ay environ ñaata. ne leen nag léegi taalibe rek ngeen di doon moo tax taalibe jinne moom bëri leen naa ko lool moom taalibe jinne yi moom ëpp na fii mu ne defe naa war naa jege ñaari junni taalibe jinne xaa di leen joxe addiya ñoom. taalibe jinne waaw am na ci jinne yoo xam ne dañu yor seen alal buñ jébbaloo dana joxe seen alal bëri nay jinne yoo xam ne dañoo bëri alal waaw comme ni doomu aadama amee alal ni voilà baal ma ñëw ci loolu ndaxte dafa am ci moodu yi ñoo xamante ne bi ñu ngi ci diaspora bi ñoo xam ne sëñ Dame képp leen doy dañuy wax ni am na ci ñoo xam ne ci Nicaragua bii leen jaaroon xam nga foofu moom ku fa jaar pour ay këyit rek lu jafe la ñu wax ni instant yi alal bu gaaw la ñu war a jëflante geew am na ci ñu ma ci jot ñoo xamante ne bi yaa ngi commencé ak ñoom traitement yi alal ju gaaw loolu sëñ Dame nan ngay def ba nit ki am alal léegi alal bu gaaw bi ci jiitu faaw ñu xoolal ko buñ ko xoolalee dañuy mën a xam ban yoon la ñu jaar pour wàllu alalam mën a gaaw waaye duñ jékki-jékki rek nga woo ñu ne lan lay may alal déedéet faaw ñu xoolal la ba noppi. kon ne defagul nga nit milliardaire wala millionnaire. yaatu na man dama ne sutura. wala déggoo ma sutura. sutura borom alal yi ci bëree bëri dama leen ni booleeg jinne. li wax ni yaa defe ne alal yi. alal yi xëy magasin yi. alal yi dara la de. daa am fu muy jógee. dara la dan lay booleeg jinne. yéen alal yi dañ lay booleeg jinne jinne bi solo la alors que mooy war a nga am yéen pouvoir yi mooy war a yéen alal yi di ñëw ci yow doo dégg noonu yii diw koy alalam ji man yéem na ma est-ce que mën naa wàññi alalam da koo mën a wàññi li koy dëkkal lépp mën ko wàññi sëñ Dame Seck borom alal yu ci bëree bëri am na ci ñoo xamante ni ñoom dañoo dem weddi ji yàlla diglul bu baax li ma lay xam-xam la am na ci ñoo xam ne benn ndaw lañ dem weddi ji yàlla na yàlla amul lëkkaloog yeneen i saytaane ñu am pouvoir di leen jox yeen alal waaye ñooñu tamit dañ leen a tere tas yaakaar boo tasee yaakaaru mën nga tas yaakaaru waaja boo tasee yaakaaru waaja mooy war a sa alal day seeyaat mooy war a nan diw de alalam ji ni mu yàqoo yéeme na ay diw mi ni li mu yoroon ci alal ak ni mu ko wanee gannaaw diw de léegi taxi lay jël dégg nga te ay 4x4 la yoroon kon léegi borom alal bu ne da ngay moytu tas yaakaar ma dimbalee leen loolu tarkalla sëñ Dame léegi ki nga xam ne dafa yoroon alal yàlla dogaloon mu tey gan gu riis laa am gu xëy xam-xam bii ma fiy dégg musuma koo dégg yi ma lay wax nii ñu bëri duñu am gars yi amuñ xam-xam façon bi sax amuñu man yenn niveau yi damaa fatu xalwa ba egg fenn fi loolu tax ma mën a xam yenn yi sama borom di ma dëyaale di ma xam yenn yi sëñ Dame ki nga xamante ne bi dafa amoon alal ba ñëpp di ko soow mu jékki-jékki rek daanu ba ni lësam kooku mën nga ko yëkkatiwaat ba yéegal ko niveau bi new dama koy dañuy déggante ma recevoir ko bu ma ko recevoir wax ko li yàq alal ji muy dégg lii ak lii moo yàq alal ji lii ak lii mën naa fay jaaral ba alal ji ñëwaat bu nekkul ci réew mi nag léegi bu nekkul ci réew mi tamit dañuy déggante rek waaw mais dégg naa da ngaa naqare jot téléphone sëñ Dame déedéet xam nga ku ñëpp soxla moo mel noonu rek waaye boo wootee bu dee guddeegeeg yooyu moom da ngay bàyyi wakkaat ndax li ni téyee kurus daa bëri waaye boo wootee tamit appel manuel boo mënta jot enregistré numéro bi 78 433 77 64 bu ko defee nga wakaal ne sëriñ Dame lii laa soxla ci yow lii laa bëgg man saa yu mu ko liiree rek wax la ndax ñun tamit taalibe rek lañ di wala xuma ko ci émission bi bi ni sunu lépp sëñ Mountakha la moo ñu dimbali xam-xam nag da ngay génn gëstu ji ko doo bëgg lu yomb moom xam-xam moom man li ma jaral bi may xale ba ndaw moom bu ngeen gisee ni sëriñ Dame bu mere di daggal ay jinne ay saaga dem yoonam loolu dara la waaw saaga jinne benn sëriñ doo ko këppatal mu def benn sëriñ te dem leen ci YouTube bi def sëriñ Dame Seck damay daggal jinne ay saaga te bu may faj tamit noonu lay tàngee bu may faj ne moo tax ma ne la kon fi indi bu ma ko fajut joxe caay booto loolu dama laa gis nga toog plateau woo fa ay jinne ba ñuy ñëw nga ni leen toog leen bu leen agsi waa xam nga damaa xalaat ne buñ egsee caméra yi day lakk te bu lakkee tamit ab xaalis bu bëree koy defar loolu de tax ma waxaat ngóor si ne ko naa leen wax rek ñu taxaw mu ne ma man nangu naa ne ay jinne nga yàlla may na la léegi téyel say jinne ñu eggale émission bi nii da la demee te bu insisté woon man damaa wax ñu dugg si buñ dugg see lakk affaire yi ndax jinne moom ñemewul écran jinne bëggul ay écran yi leer yi non sëñ Dame jigéen ñi dañ maa yóbbante woon ci yow ni ma dañoo célibataire ba am kay 40 ans jëm kaw
léegi sëñ daam nan nga mën a defal jigéen léegi mu génn léegi am jëkkër léegi daar ndax gars yi dañ lay jox ay téere naan tili mu tëg nangam te dara. waa dafa am jigéen ñu bëri nag ñoo xam ne en général seen yaram yi cat da ciy borosu am na ci ñoo xamante ne tamit jinne daf leen di dugg mooy rab moom la ñuy wax rab rek xam naa foofu sax danañ fi xuus bu baax a baax rab ak jinne léegi bu ko defee nag am na ci jigéen ñoo xam ne li tax mënuñoo am jëkkër lii ma la wax ni mooy sabab bi maanaam cat da leen di borosu beneen bi ci topp tamit am na ci ñoo xam ne dañuy àndaale ak jinne boo xamante ni da leen di feeñu day yàgg ak ñoom nag buñ tëddee sax da leen di xemmeen loo góor ñuy mel ne luy sëyeeg góor bu ñu yeewoo duñ gis kenn ni mu amee ci jigéen tamit noonu la amee ci góor loolu lu yàgg la loolu la olof di wax coro rab am na ñu naan coro rab am ñu naan faro rab ni waa góor ak jigéen looloo tax olof tudde ko noonu jinne kepp a dugg nit bu nit ki defarul jinne kepp ko dugg ilminé ko mooy waral du mën a am jëkkër xam nga liy sabab bi laa lay wax su ma paree nag soog laa wax li nga xam ne nag yoon ba may jaar man pour nga mën a am borom kër raxas saw yaram bam set wicc ndax aw yaram faaw nga raxas ko bam set ndax nit ki bu fekkee dafa bëri ay cat tamit te xamoo ne cat la di ñaan di làmbatu loolu laay bañ man sooy mbir day leer nañ bu fekkee ne jëkkër moom nga bëgg damay xool lan moo tax mënoo am jëkkër lan moo baare mbir yi ndax cat la wala ndax jinne la ndax jinne daa am cat am surtout cat jinne daa am cat am yonente bi nee na woon lu ëpp ci sama xeet cata leen rey ñu ëpp ci bàmmeel yi ñoo xam ne sama xeet la cata leen rey kon cat moom xam nga ne day rey day seemal day rey te day seemal maanaam nit ki bu ko cat duggee lim amoon day seey di seey waaw cat baaxul cat moom baaxul yàlla ci yàlla mosal sëñ daam jigéen ji nga xam ne bëri cata leen dugg jigéen ji nga xam ne dañ koo dij nag ba daa doon sëy genn waay waa ji tàqale ko moom doyulu ci daan ne ko dootu am jëkkër damay toj liggéey bi kooko du yàlla du yeneen nga toj ko daar damay toj liggéey bi yooyu moom du yàgg moom ku la tëkku ni woo ma du yàgg sëñ daam nag moom dama ci liggéey yàlla bu baax parce que reen lu mu jan reen a nga ci suuf man moom ci wàllum xam-xam moom ci man la tourné xam-xam rek te sëñ daam dafa am lu ñu tëkku rek woo ma dafa am lu ñu seetlu ci yow boo nekkee ci bërëb tamit moo xam Europe nga ne moo xam foofu di ragal ni woo ma boo ma wooyee rek ma jox la sama doom ba 21 ko boo gaawee dañ lay ragal wax nga dëgg am na ñoo xam ay sénégalais ñoo leen di jàppale ba ñu ñëw Europe sénégalais yi ñu jàppale ñëw wëlbati di leen yàqal loolu waa léegi jamono bi moo toll foo xam ne daanaka ki nga dimbali sax mooy wëlbati ko doon sab noonu léegi jamono bi moo dem ba jikko yi toll foofu léegi nag bu jikko yi tollee foofu nit ki kon faw mu defaru li ma gën a bañ nag mooy ñëpp dañuy naxe ñëpp bu ni naxe lan moo war a sëriñ daam sekk moom ne nit ko set la naxe wu ma dóor ci kaami léegi kay kii moom setal na boppam xanaa kii kay boo koy bëggee jàppeem naxekat yow naa fekk nga xam nga nañu waxante dëgg nangu naa nga ne am na ñoo xam ne dañuy naxe ay trian la nangu naa waaye bul ne sëriñ si yëpp ñoom ñëpp a yem man nangu ma lool de léegi ñoom loo leen mën a dimbale ndax bu fekkee ne ñoom ñëpp a yem lan moo tax li sëriñ daam sekk defuñu ko toppandoowuñ ko sëriñ daam saaga na fi ji neneel benn sëriñ daam nee na fi dana fi falu président baa fal neel ñaar sëriñ daam kenn ma su ko yóbbu waar ñettango ga sëriñ daam téye na kaamil nit ku set la léegi lan moo war a yeneen sëriñ si nga ko bëgg a tolloo la lu tax defuñu ne sëñ daam sëñ daam bayre laay ñëw nag bokkut safin cin bokkut safin cin bokkut safin kon cin bokkut safin cin bokkut safin waaw kon léegi ku ñam sëriñ daam da nga xam ne lépp dëgg la kon mbir mi ngi noonu kon ki ka man ak ki koy jéem dañoo bokkul kon ku bëgg lu set wecc wala xam-xam bu leer da nga may contacter sëriñ daam ngay woo numéro mu ngi noonu ci barre d'écran bi boo ko woowee da nga ko jot jafeñ ci wàllu kayit wala wàllu nopp nga yàgg caa sonn sama nopp man 3 jours dong la nopp 3 jours am na jàppul ma joxaat la li nga ma joxoon ma envoyé waat la nopp 3 jours nopp ñetti fan bu jàppul li nga bëgg ba mun ma delloo waat la sëyëf lii kay xanaa leer sëyëf nopp 3 jours nopp li nga ma joxoon ma delloo waat la ko nga xam ni Fallou Ndindi ak Nogoy Cuun nga fexe ba dëppal leen ma boole leen bu nekkul laa ne li nga ma joxoon woowaat ma ndànk ma delloo waat la ko ci suuf loolu kay xanaa leer na wala leer est-ce que sëñ daam xam yëg nga yaa gën a aay sëriñ seet léegi dégg nga li ma wax nii man xam nga samay mbir daa inséré wu ndax xam-xam la boo xam ne dañ ko téye mu leer naññi fetal lu tàkk takkitil essayé moom it bu liggéeyee jox la nga dem essayé bu tàkkee ñëwal ma jox la kayitu kër fetal du tàkk waaw boo dóoree bal kaj lay def waa mu def suuf du tàkk kaj lay def du tàkk kaj maanaam du tàkk waaw léegi bu fekkee ne tàkk na waaxul ndànk ma jox la caabi oto wala kayitu kër waa lii tamit leerut sëñ daam xanaa da nga am parking ba bay diggee oto nii waa lii tamit leerut non xam-xam bu wóor la rek sant nañ xaadim bu baax a baax a baax leer nga teg xam waaw waaye xam-xam la rek xam nga li ma lii yëpp li ma ci jublu mooy damay bëgg nit ñi jàngi ja xam-xam
am na sax bëri na sëriñ soo xam ne dañ may fekk Tuubaa moom ma leen di dimbali ci xam-xam nangul ma nangu naa loolu sëñ daam ndax reen lu mu jan reen a nga ca suuf Sëñ Daam. kon ci wàllum këyit du passé fukki fan ak benn ci wàllum këyit 11 jours fukki fan ak benn. fukki fan ak benn su ma ci noppee toogal fukki fan ak benn buñ la wóot ambassade woowaat ma ndànk léegi ki nekk bitim réew bëgg a kayit yu retourné na. loolu laa la wax waaw même ki nekk fii ak ki nekk fële. fukki fan ak benn buñ la wóot buñ samay jënde buñ dugg gaaña ban woo la woo ma man événement bu ma jëm nii baa xam nga ne jinne yi laay wax ñu dem dugg ci nit ñi pour ñuy xalankoog yooyu da ngaa dem xalanko yooyu dara la doo ak neen de waaw parce que damaa gis keroog jàngi Cheikh Abdou nugum yi bi nga nee bëreet suñ daam jinne yi laay wax ñoom. téeméeri bët ak nangam ñëpp fixé la. lu ëpp ay junni taalibey jinne laa yor jinne day dugg nit ci tànk bi lay jaar dugg bu duggee day yëngal nit ki mooy waral ñu songo ma di fecc ak yooyu jinne yi yan tur la ñuy am yan façon tur. dafa xaw a yaatu nag waaye man dama leen di tuubal looloo tax tudde leen am na ay ci yoo xam ne ay Abdul Xaadar am na ci yoo xam ne ay Abdul Xaadar am na ci yoo xam ne Muhammad nag moo ci gën a bëri bu dee jigéen ñee Ummu Kalsoom moo ci gën a bëri moom it tuddee ko Soxna Jaara. ak Soxna Jaar am na Soxna Jaar am na ay Soxna May yow suñ daam nag. am na Soxna Baay man dama leen di tuubal man lu baax rek ma yëkkati waaye ñoom dañoo defe ne ku yore jinne rek nekkoo nit ku kii déedéet turu yàlla bu bënnee mooy ànd ak lu ne léegi jinne yi nag dañuy ñëw am na ci yoo xam ne gëmuñu woon dara waaye dañuy xam ne sëñ daam mi nitu yàlla la ñu ñëw jébbalu sëñ daam sans seeni tur teg leen ci yoon suñ daam. am na jinne yoo xamante ni ci man lañ jébbalu te ñoo ma gën a man alxuraan te seen nga man ni may def alxuraan yow moom ku la gën a mën alxuraan wàcc ci suuf. bari na jinne yoo xam ne ñoo ma mën nañ maa jàngal alxuraan looy wax ni suñ daam. am na ci jinne yoo xam ne laay bu ma toogee ak ñoom ci alxuraan man damay tiit sax suñ daam yow gën xasida ngay ëpp lay durus. ma faatihul bisri nag da nga amul leer. ma faatihul bisri nag dafa nekk xasida goo xam ne dafa gaaw ci eggale nit ci yàlla moom it moo tax su ma masaan di fatu di téye kurus nii dama koy durus lu bëree moom xasida la goo xam ne dafa gaaw waaw bu dee nag ñi nga xam ne kaaraange rek ka leen tax a jóg ak wàllu wërsëg bu nu mënee di yëngatu ci sindeedi suba gi baax na ci lool ñoom it waaw sindeedi baax na lool ci wàllu kaaraange ak ci wàllu wërsëg. léegi suñ daam léegi sunu jaaro. waaw kay jaaro bi bëgg naa ci ñëw ak bayre. sunu jaaro yi ngeen seen nii. booy bu gudd bi dañ koy liggéey léegi. Sekere Souleymane moo ci ne ci biir leen na ci xasida yi dafa am xasida yi yoo xamante ni sëriñ bi xaal la ko defee ak yàlla maanaam mu neex mu naqare xaal maanaam day sotti daal force Cheikh Ahmadou Bamba daa toll foo xam ne yàlla na ko mu neex la ak mu naqare la loo wax dama koy def waaw lii moom xanaa doy na waar man lii xanaa doy na waar de ci ngay dagg li mennam sëñ Tuubaa rek am loolu ci nitu yàlla mu neex la ak mu naqare la xaadim li nga bëgg day am loolu da xanaa doy na waar léegi xasida yooyee nag damaa xam mbooti xasida yooyu mooy waral dama koy solaale ci jaara bi boole kook ay sarax yoo xam ne moo baax ci nit ki bëgg jaara bi mooy waral nit ki bu takkee jaara bi du yàgg dara day gaare oto nuy sima bu ko dee di may ñaanal ñu bëri dañuy gaare seen oto di may ñaanal dama yeex naa koo am jaar mbasir damay waaw def nañ ci xeewal ndax jamono moo neexul looloo tax waaye bu njëkkoon dama ko doon liggéey 350 000 juróom ñaar fukki junni laa ko doon liggéey mais léegi oyofal nañ ko bu baax a baax ndax xam nga ne jamono ji mel. te dégg naa yow stock boo ci am du taxaw. te ñu bëri ñoom dañuy defee ne jaara bi wérut ak yooyu xam nga maanaam dañ naan sëriñ daam ak gars yi ñooyam loolu rek laa bëgg mu denc ci boppi sénégalais yi waa ndax sëñ daam daa def loo xam ne ay moroomam defuñu xam bii nga fi wane sax kenn mus fee toog wax ko. waaw ak di leeral ñu ci bëri tamit dañuy daw yeen plateau yi te sëñ daam plateau yëpp la dem ku ko laaj mu tontu loolu xam-xam la te bëri na ñoo xam ne dañuy lëkkaloo tey ji bu ma bëggoon leen li damay lëkkaloo man ak yow rek te dara du ci am sëriñ daam nag daa wéeri ji plateau bu ne ma jaar fa li ay moroomam ragal yëpp mu def ko kon war ngeen a xam ne sëñ daam nag am na nu mu toogee nag dëgg sëñ daam tubarkal kon réew mi nañ nangu sëñ daam sek nangu nañ sax waaye nañ gën a nangu xam ni pom bokkut ak new sëñ daam doo moroomam kenn sëriñ si tamit daa bokkut cafin wax nga dëgg cin bokkut cafin man ku ñaan lu si man dama lay booleeg jinne dama lay jël ci jëmmam bu tàggat jinne boole ak moom mooy waral ngay am yenn alal yi gaaw loolu mooy waral ngay dem ci plateau yenn saa yi fay caméra yi fay lamp yi waa léeg-léeg day am ñoo xam ne dañuy bëgg seen émission xëy na mu bëri biir ay wii wala yooyu ñu ne sëñ daam waxal jinne yi ñëw yàq ak yooyu léeg-léeg ma xaw a tàng jinne yi tàmbalee dugg si bu ko dee lamp yi day tàmbalee kii loolu moo tax waaye yooyu sax bruit yi day xaw a bëri ba mu jege
kilifa gi ma jokku dama boo mënee wàññi burwe bi baax na ci lool tey wax ak ñoom ci xam-xam rek sa digganteeg bayre doo ma ci ñëwal sëñ daam ndax damaa dégg ñu ni wàllum bayre yow gën sax boo ko takkalee li nga koy takkal ñëpp dañuy ñëw di wër gënd gi sëñ daam foo jaar bayre waaw bayre moom dañ ci yor ay secret yu wóor bayre moom dañ ci yor ay secret yu wóor a wóor loolu moo waral man ndax diw yor na bayre nag xool ko ci moom waaw d'abord est-ce que dégg nga ne la sëñ diw mi am na bayre ndax sëñ diw bayraam bi yaatu na xam nga sëñ daam tey jii bu ne dana liggéey bayre sëñ daam na xanaa kii ëpp ko bayram fu mu gaaree dana bëgg a jàll te du jàll loolu moom defe naa bu dul bayre xaw ma yow kese yaa fi wax ñu challenge ko sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sëñ Moustapha Sy wala maître El Hadj Diouf wala sëñ Modou Kara seetal loolu kon ko sëriñ daam bu ne moom day ñaan ci bayre loolu moom sénégalais yi moom nangu nañ ko bu wér Kouthia ku ko tax a génn Kouthia defe naa Kouthia sax bokk na ci ñi ma challenge jël sama vidéo challenge yooyu yëpp nag li ko waral moo di sëriñ daam lañ dem ba xam ne kii ku ko toppandawut doo ami bii lii képp la moo tax man baal naa ñëpp jéggal ñëpp léegi ñenn ñi nga xam ne mënuñu ko am nag dañ naan kii comédien la num doone comédien xanaa kon Kouthia kum toppandoo comédien nga sëñ daam dañoo dégg fan yële Kouthia toppandoo ay kilifa yu topp fopp na ko kon ñooña comédien sëñ Mbaye Sy Mansour sax Kouthia da ko dama ne laa ne xanaa kon ñam toppandoo comédien la waaye sëñ bi nañ bàyyi iñaan boo mënut da ngay bàyyi rek ki man def bu la wóor na yoroo yéen bay rek pouvoir yi pour comédien yu mag yi génn toppandoo la boo ko mënul da ngay wax rek ñu ko mën ñu dimbali la rek xam nga sëñ daam yow sa vidéo yi nga xam ne moo njëkk a génn mooy bi nga xamante ne bi tabarkàlla waa ji daf la laajoon képp koo xam ne daf la saaga woon ay jamono nga ni mujj na génn àddina mbaa loolu sa jinne yi la wala seen borom jéggal na la loolu yàgg na tuuti jinne yoo xamante ni ñoom it boo masaan attaqué sëñ daam baa nga tàngal si ditam rek doo fi fanaan waaw léegi ji catégorie jënd yooyu moom damaa mujj bàyyi leen waaw ndax ñoom moom dañoo soxor te man taalibe laa loolu moo tax daa am jënd yoo xam ne dañuy gëm sëñ daam ba nga xam ne mooy li ma la waxoon léegi moo war a ma wàññi soxna yi tamit dañuy gëm sëñ daam ba xam ne boo woowee sëñ daam téléphone attaqué sëñ daam ñoom dañuy mer ñoom boo dee oto nga yor dañuy këppi sa oto bu dee sa kër dañuy ñëw taal ko sans yooyu tax ma wàññi yéen façon jënd yu iñaan yi nga xam ne tey jii bu la sëñ Modou Lo mi saaga woon parce que sëriñ booba dama daggal ay saaga dama attaqué dama daggale saaga loolu moo tax kon keneen ku saaga loolu mën na ko keneen ku ma attaqué tamit ku repp tamit bu la neexee nga attaqué ma ku repp nag laa wax ku wóor na nag bëgg ngaa dund ñu seq jàmm rek leer na wala leerut kii mooy sëñ daam borom jinne yi wax dëgg yàlla am nañ mbégte trop Waarewmi Media yéen laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media